asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñuy suivre ñëpp ci seen chaîne sama xalaat di leen fàttali yéen ngi seen programme plante de la semaine mooy vidéo tey bi ñu si daal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga bio nekk fële ca diwaanu Kër Massar professeur ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay sëñ Pape. tey nag plante de la semaine dañoo bëggoon ñëw nga baaxe ñu njariñ yi am ci garab gi tudd vigne rouge ay njariñam ci wàllum wér-gu-yaram ak naka lañ koy jëfandikoo. waaw sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar garab la goo xam ne bëri na njariñ xam naa ni wax tur bi ci olof moom may xaw a jafe tuuti. mais nit ñi bu ñu seetaanee image bi dinañ ko comprendre dañ xam ban garab la. mais garab la goo xam ne day renforcer li ñuy wax le système nerveux. baax na ci. baax na ci aussi li ñuy wax prévenir les œdèmes mooy ñi nga xam ne dañoo amee tànk yu néew yi. tànk yooyu bu fekkee nit ki da koy jël. mën naa am tànk yu loolu du ko dal. su fekkee am na ko ba pare tànk yu néew tamit bu ko jël yàlla mën na dem ba saafara ko dindi ko. mën na faj tamit ñu wax les hémorragies. hémorragie mooy deret koo xam ne maanaam. deret jaa ngi ni ñu koy waxee ci olof. day nàcc waaw. bu gaañoo rek deret ji génn. antioxydant la aussi. baax na ci aussi li ñuy wax les insuffisances veineuses maanaam ñi nga xam dañu am problème mu veine ak yu demee noonu. ak ñi nga xam dañu am problème mu varice. donc bu ñu koy utiliser baax na ci ñoom. donc day soulager. tànk yu diis yi ñi nga xam seen tànk day diis wala muy kii enflé comme ni ñu ko waxee woon sànq di néew yooyu. vigne rouge boobu baax na ci. moom it baax na ci li ñuy wax rhumatisme mooy tànk yi métti. xam ni seen tànk day métti moo xam tëstan bi la wala genou yi wala yu demee noonu. su dee ci wàllu jigéen ñi ñi nga xam ne dañuy am trouble menstruel maa xam ne problème mu mbaax nga xam ne bu ñuy gis seen règle day metti wala bu ñuy gis seen règle yi day bari ñu wax règle abondante wala règle douloureuse yooyu aussi moom daf koy faj da koy saafara bu baax a baax. waaw bu fekkee nit ki daal mi ngi gis règle te gis ne mi ngi li comme ni xam dafa naan olof xëpp deret la koy wax xaw ma maanaam deret ji moo xaw a bëri par rapport ak li mu daan génnee. donc mën na ko saafara. mais aussi day defar circulation sanguine maanaam deret ji day yombal. deret ji ni muy dawee ci biir yaram. non seulement aussi day yombal dara ji la circulation sanguine. mais aussi day raxas day nettoyer deret aussi. bokk na ci garab yi nga xamante ni day nettoyer garab. nettoyer deret. loolu nag lañ ci indi woon ci ay njariñam ci liñ ci jot a xam. léegi mu li si des mu jëm ci utilisation bi li ci ëpp nag moom xob yi lay nekk en général. xob yi waaw. ba ñuy jël loolu infuser ko. wala ñu baxal ko en général ñu bëri baxal la ñuy wax mais man xob toujours dama leen wax infusion. donc infuser ko di ko naan kaas ba mu fees. suba. midi ngoon donc minimum ñaari kaas ou ñetti kaas. donc soit nga naan suba ngoon soit nga naan suba midi ngoon. maximum 3 kaas yi. baax na mais kaas moom fees nag la ñu wax. wax ñu digg kaas. d'accord donc surtout bu dee ñu am règle abondante yi. règle yu bari wala règle yu métti yi. mën nañ ko jël ñetti yoon ci journée bi. d'accord su fekkee nit ki mën koo jël ñetti yoon it na koy jël au moins ñaari yoon muy suba ngoon. mais daal ba 3 kaas moom baax na ci journée bi. d'accord waaw loolu yaakaar naa leer na. xam naa ne ñoom lu ñu ci dolli tuuti rek. muy comme li nga wax ni peut-être tur bi ci wolof xam naa tur bi ci wolof nga ni sax xaw ma ko. mais dañ ko mën a expliquer léegi ni ñu xamee. mooy garab gi nga xamante ni. fruit bi ci jógee. moom la ñuy defaree vin rouge. vin rouge waaw vin bi muy vin boobu français yi nga xam ñoo ci fort. garab gi muy jógee nag. voilà xam naa nag ku ko soxla tamit peut-être fii xëy na mu jafe fi ndax comme fii bayuñu ko fi sa courant. bayuñu ko fi waaw xaw ma fu ko fii bay. waaw effectivement mais nag képp koo xam da nga ko soxla soo amee koo xam ku nekk Europe moom boo ko utlooyee mën na ko am. mën na ko am waaw parce que foofu moom tool yi moom dafa bari. voilà kon professeur ñu ngi lay remercier bu baax yaakaar naa loolu leer na kon mu nekk vigne rouge xam nañ ay njariñam ak li nga xamante ni moom lay faj kon ñu bàyyi la nga tàggu gaay ba vidéo bii di ñëw nga xam ni dinañ ñëw ci rubrique sexualité. ñu ngi bëgg a waxtaanee maanaam li nga xamante ni moom mooy spermogramme maanaam jafe-jafe yi am góor ñi pour ñu def ko. dañu bëgg a waxtaanee parce que muy loo xam ne day xaw a. ak tam dagan na daganul ndax baax na baaxul te bu ñu ko def loolu da ko war a def wala am na yeneen pexe. loolu vidéo bi di ñëw loolu la ñuy waxtaanee incha allah kon ñu bàyyi nga tàggatoo. d'accord sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu ñuy seetaan ñëpp kon di leen joxaat dig daje rek ci vidéo bi ni nga ko waxee. spermogramme wasalaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum wasalaam wa rahmatullah.